Sénégal au fok bitim rew na ilay tuno encore ibatu num tohit na kemi tenef émission ñom ñal ñet fi yentana nun e ne andone wax deug yalla ingit manun na suivre venir suivre une fa une site internet fe ñokal ñela par rapport Thior production tv afot na caméra fe opok ñu eladi sendo micro le e indakun num tohit koy ne imbientana nun detiku les anciens gloire pirke ciosanne nda xay koy ingar ngar spécial jëmu fek ñess notina yakar mo le présenter kiran america mi xelke afia jallore a ñew dina kess na ciosan serer a ñew dina ke notef culture serer nda ñew dina adeno serer o teref asan sidwe et de passage isimna ousainu xano teref aussi dandorum ndioka ngeli tam anone ndessan am bëgg promoteur ki anone ndessan et ndong elko laiti production yerwago production fi anone on nu ref na production promoteur rek et fakna indiom inu ñoko ma ndela paxa pax ngarna fu ñuñ koy mbugu mbaxtan fo teref le grand promoteur nday tam mbugu ngatu ke notef indiom fo organisation xalaatu kref na kam fa fereke na mo ñewta na mo mbiyu bambadi no ke noté def promoteur et a ñewana ñew wala a ñew danan wala a ñew tan kaga foko ankone tax ngal xey kon meki def na tembe na fuñu ñew kon foko le internet ke ne imbika ciox yon fo asan kambina ndek mbaxtan fo ten no ke noté def jar jarum kon di jokkañela paxa pax fo bo tamba mi inshallah ci di mako mo jëna wa ma sey wala ñoko ñoko fogu len internet ke ati ñi ngi dina yalla subhanahu wa ta'ala ñu le tuléré muhammad sallallahu alaihi wasallam e inwe bato ñokam no ñela paxa pax na yono yol na fa ina site internet fe yon fa ciox production tv te fot na caméra fe opok no eladi sen fot no micro le ati ñi anone ñoko ñel fop na yonale commentaire ke encouragement ke takke fop e émission ñom ñala déplacer saïd ne te fitoguna astok ñiati ke ne ciahake kamandu le wal jerve ito bagu zan sen gloire ke defna kam jomne we defna an activité wala yu mafna ba pare xay koy spécial émission ref ani etidu o ha andone wax deug yalla o layna injom a ñew dana ni ba pare asku ñewit teref an njom di production njom di production on na koy wax deug yalla yefar sidwe teref ko andone wax deug yalla serer fop ñegu daynu mak den nda ke taxna ingarte ndefe organisation nga duma a jafeña parfois orok fu njom te fe lol ndax ka kam andano ha xey an ka kaga namam bi ba organiser taw beru xam motivo den budi ngar ñoom bagu mbakin am mafir et mafir wala bok an jige jigo ha anune xey am mu fam mu rek cierer ne wara ñew de ngar mbak na ñoom ak den ñoom di production nday tam xato ni ñoom di production ndax sa tefa an jige jik ka anune wax deug yalla accompagnement ref wala bok medin di mena yo taxu de ngay taxo den ñoom di production kono fogu len imbika rek mbassu anote def asan ya asimna nga fogole bo pare sa fonté dal la in bo pare koy isogu ngar koy lamit ka anone imbaram lamtene jok asan yo nga jam njabam pa asan simna nun simna akhlu lamb kontan nu sen ke fop cior production glamin sen fek ten garu deti dam xaye kontan bo ma kontana fodna ajik anga gon lakas no tino ten wow simna fuk serer fop fu anona den na ñew dana ciosan serer teref ñom parce que ajega olof wa wala lakat ko andona ye avec kam to mo jom buga inten ken taxoun gidim kim wala simin kim serer ken fop simin ka huna yo no xaar rek no affaire ñom rek mais simnan e mais simnan ci dang xabay dak la nge ñom di production a ciodanu nun fop xabay ya simna nun contant na nun fogo la ñom di saatu fe genuma contant na den rek tu vraiment denit ka contant parce que mais bisna gon le saatu fe ka fe la den ñom di xaye anana nge au niveau national international à cause de nous ken taw denit ka contenten trop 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 init contenten to maga indime kon imba girano mbagn ken taw in ñom di production joko njal asan no ke no tendef ndesan presentation tal na le injega dayu mak encore ndax itam leg lako bukti ki retman no kinum wax deug yalla te jafign lol nda i andaye
ke bëggona o tamit ñew dañ ci rené émission ñom ñal aussi ñew dañ ci rené yo yi étop ki na pirké itam imbassé na xay koy ngadnu ken tan def organisation assane d'abord ñom du production ñu ngi situé et avant organiser ñom d'abord tam assane na biro assane ni mafir assane ni andi tane bandeer te jégg ma anone ndessane andira maga assane xanum tudu dem bodi mbak ne ñom xa taxu de pousse ou de ngar culture ne mais d'abord ke bisid na ñom du production ndax ki na li mel saté aussi kenu bi nambiran janga ken ken off in mais xabisi du ko ak xay avant mag parcours fe d'abord avant nu mbak ndanjou waaw parcours fe agoda godé parce que ino imma fran mais ka yonté gu fuana ma fren alayel modou sar aho agen satifa aho yegel roulé xaga bondik inna yona dara mokira mi dara es mokiran Et simnanit oui mais simnan au passage vraiment content noten kaga taxu ye indetna bo andona retam bo djegga takale touma yi commencé it na xasa ku malo yi parce que ya commencé na it ka indeg ina it ka impact na premier ndiom in ka ci satifa yi ka imbaki nek misna itek ina fuka indeg na fop ten yodu ci satifa yi kaga dal i commencé tout mis na ga bugu mo gar d'abord xab beku nu kom xalat faga dal am medamet apela amagi lol encore xawaralu nu mbakin bo paré to hu fakki na jega ka anu buga ta gatik mais nu mbakin bo paré recette fi fop nu jangin bekina satifa yam xar yam imbug jeunesse nen satifa rek to jeunesse nen satifa ka mbuga in yi ka mbuga in to ka de yo no he gunu ko andone affaire jeunesse o ayo no hanu affaire troupe ito a manque au moins ndiki taga i démarrer tout kaga ye i démarrer na bon djeg bonof bo ndiom ne fop i yod fop bonofis fa yo fu mise na fop ici na den de djik tikin matériel den contenten trop a ñana na yo init i kaga dal gar e kam ke anone kaga djega itam ande début ma commencé a e kaga fi ni ma ku ñaan pap ki ñaan dans la famille aussi nous fu assan som organiser wala bok nak nga hangalatu ani ngoyu pour ñom di production genox ndax ande yu ndik mbage organiser kaga nam nu nga ngalatu koy e mboka tourner burum mbajan ke anote def tega chom ndax commencé itna tebitam bugate mak avanté maka i ande commencé de sakou mal wala bok lak teb tek lak sken nam koy numbi yu ni ande koy tigi genoxa ah aje gakate latna formation nga def wala bok akoy ta def mboka tour fa anone bureau tege tek weke meke mbaru weke mbarumbi nam organiser tout avant ingara koy chomke e parce que kou ga ona rek commencement nu ga ona aduma yi e in detail i commencer an afel a yene site fedar e nu chom tebke to fa pesit isim nan e parce que vraiment ten ka bug affaire ñom té no football ké ganga sax té law ngir ti mafrique té mo jana xam yi mi kaga mo ju motiver à une bo indok nu affaire ñom xaye yi to investim nan au passage ñom di production inoit iran ñom di production yi commencé à les frères unis de ñom di inoit un bondi kit ñom di fe kay bek un kam les frères unis de ñom di yi ñom di production après agaru yi nda après it satefa ten impact negu imbak na 50 kam satefa avant isuto ha isuto andet nu sati la gaske e ndum naga dal tige démarrer tout ay ndessal e ndax metef nakoy yi andone ndum di commencé les frères unis e bo ndum di production daf anata metan dal tin ko patu keneke e ndax yi golere tadun roga fi koy tige investir nu ndiabel hay khalat nu fambiram miske de ngarna ba magnida a propos tekke tekum no ado technique anone o tendef chomken ba rapport mu kenone anda bo tega xana jik ma nyaajona reta gara ingar xax no kenone tendef anda bo fiamis xana jik d'abord o nyapanga datke nam num biubo ndiom di akayta ke africain bo pare isogu ngat miske ndax itam o tigo installer angan réellement fogama fogmi a jega jek structure nati nyaatia xana jik ma berona d'abord pan tam ndiom di beru a djega papier wala bok ndiom di jusqu'à présent djegé wala bok ndiom nafiou ba installé ndax ndiom di kat actuellement abissa tiossane ma andone wax deug la ndiom né ako dalo yi anda khator la hongé les frères unis de ndiom di aréw nda yé indet na bo andé tigé hemma kata ten indiangu ilay fat imbi ndiom di production taga iso gumbat ka papier in pour carte promoteur yi taga imbatun yi mbag anu xide en 2000 2015 en 2015 en 2015
yi ten i commencé u koy suto xat mbakata cium mak yi parce que nu sa kuma loy adoxtu yi bonde tatar nak dik nak tatik yi den i commencé tu dal nu nakke nakke bo indokat no halis fe bo indokat na mis makke dal wala yi ene a cartel djiga ngi tere fa recipe sey mbag nu lay wala bok nu te mak no it e pour mu ñu garantie ndax itam administration djé djé kanu wax dégg lañ la ñaccia ndax njomné refatéré gar fi na feloma a djé ma biira biir maga yéro ga fi na koy xalat nu fam biram ndax anda o xidi anone mi som biran fa mak fe njom di production a tegna fa saté fuma faktu yété fakka itam organisation fa ndax lég lég o soto saté o faki fogré o sak nga na saté fa ndjam nam nu prépata nam nu bita fi wina nam nu ndjalta fa den la commission aussi fogam fogmi a djega tenelas nka ga itam detaay kaga ndax wurt nañ ciom saté ke xana suma commission bar commission djega tat nam nu ñew tout d'abord fa ñapalen ki kaga et parce que il ne faut nous département né imbugu commission ke fop presque imbaga lay lengo lena watel nakayit badal nakayitale adoma domaine mais anda xaye pouga ona xaye senegal khalis na sutan abadal na nakaytale ka wa ka be ka khalis e bola otega misit e me koy passi etu mbakit mis ma 15 nak e en 2015 e 15 nak e pre en 2017 itega 2 million maga kene ke adote def nu mbak ngata meke bo pare mbaru mbak nek passi e nu batna passi tam nu mbak nitu ye nu mbak nka maga itam djegge ka warna nun ndax nu ngar porte ouverte ken andou def stade ne wala mu nu mbak na mago wala basket est ce que djegge ka anone a warna nun d'abord bo nu mbak na njom ne mom e en koy rog ka damta in nu walu moye mom ka i djegan na ko in arfanga nu walu basket basket ka i djegin arfanga nu sonorisation éclairage in ka i djegan na ko in e a terre ka i djegan na ko in to place publique n'est en ilu ego et transport n'est vraiment yaga moyen ne rokafule nena par sate fa ka ngum nego saret abista in et nda vraiment maga mom injek e maga problème jafé jafé et kaga dal andamit ana in ah kon yinga ay dal ngom di production roga dimle aden nek anone wax deug yalla te nef walu frais côté sonorisation fi la casquen fop roga dimle aden ikanir ka encore o fogole mbassé den ndax nga ayé kuna jalel xaye wataga e ajega commission fa no wax deug yalla awi faden to foga ref ndax itam andam tadin e kam ni kaga itam e noke no tendef walu commission tendef arbitrage commission d'arbitrage xanu ref na zone of xanu sut of hors zone of ndax kam département fa fop indiou ndiki chomke du nanu mbaka xaye par rapport bu nga jek dat e parfois tomber dat parfois aussi au fakik dat té ci tiaté fa matirna def na département fa leng fi matir tiaté ké est-ce que nam nu je také no def dat ken nu nak na mbaknika et to ndjom di production ték nga 15 nak a soko na ték nak ik té ni dat fa leng fi té doy war maga aussi o ñow maga ndax xalat na nga jéga maga bu nu wota dat ken e anda waga ciom té bambakaayo fogé fo xena faka promoteur waaw maga a jéga différence